asalaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi am di jàmm yi yéen ñi saxoo di ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar ñu ñëw wala ñu ñëwaat ba tey si li nga xam ne si la ñu nekk muy jukki ak yéen linjil di nettali jaloor yi nga xam ne moom la Insa def la mu wax la mu jàngale jaar-jaar yi mu def kéemaan ya mu def itamit digle ak santaan yi nga xamante ni moom la fi wàccal ay taalibeem kon tey ñu nekk si linjilu Marc toll si saar ñeent fas yéene jàngandoo ak yéen li nga xam ne moom moo xew ci jamono yooyu mu ni Yeesu tàmbalee jàngaleet yi ca tàkkal dex ga mbooloo mu bare daje fa ak moom ba mu mujj dugg ci gaal toog ci biir ca kaw dex ga mbooloo mépp des sa tàkk ga féete ko ndox ma noonu Yeesu jàngal leen lu bare ci léeb mu jàngal leen ne Dégluleen dama ne boroom jiwu moo demoon jiwi naka lay saaw ndeke lenn ci jiwu ma tuuru ca kaw yoon wa picc yi dikk lekk ko leneen la tuuru fu bare doj te suuf sa néew mu ne colet ca saasa ndax la suuf sa xóotul ba jant bi jógee mu lakk daldi wow ndax ñàkkub ren leneen la tuuru ca xaaxaam ma séq ko tànc ko ba mënul dara la des sa jiwu ma tuuru ca suuf su baax sa mu sax màgg ba meññ wii pepp meññal 100 wee juróom-benn fukk wala téeméer Yeesu nag ne leen ku am nopp yu mu déggee kat na dégg gannaaw loolu Yeesu beru fukki taalibe ak ñaar ak ñeneen ña daje fa moom daldi koy laaj lu léeb woowu wund mu ne leen yéen lañuy xamal mbootum nguuru yàlla waaye ñi ci biti ñoom lépp ci léeb lañu leen koy dëxañal su ko defee ñuy xool te duñu gis di déglu te duñu dégg ngir bañ ñu dëpp ñu baal leen Yeesu neeti leen déglu leen woowu léeb mu ngeen di déggee léeb yi ci des yépp nag boroom ji mi kàddu gi lay ji ñi ci kaw yoon wi kàddu gi jiwee ñooñu ñooy déglu rekk seytaane dikk ci saa si foqati kàddu yi ci ñoom ñi jotee jiwu mi fu barey doj ñooy ñe déglu kàddu gi rekk nangoo ko xol bu sedd ci saasa waaye ab reen la jotula saxle ci ñoom tax dañu ko wéyee bu coono dikkee rekk baa ñu bunduxatal leen ndax kàddu yi dañuy dellu gannaaw ca saasa ñeneen ña jotee jiw ma ca xaaxaam ya ñooy ña déglu kàddu gi te xalaat ci àddina ak naxay alal ak yeneen xemeef wàll si daldi fàtt kàddu gi ba tax meññul ñi jotee jiw mi ci suuf su baax si nag ñooy ñi déglu kàddu gi nangu ko ba meññal wi pepp 100 wee juróom-benn fukk wala téeméer ba tey Yeesu neeti leen ndax des na indib làmp dëppee ko leket am des na indib làmp yépp ci ronlal du dees koy aj ca kaw
tegoom mbooleem lu làqu siiwal nañu ko senam te mbooleem lu umpe xamle nañu ko. ku am nopp yu mu déggee déggal mu neeti leen. teewlu leen bu baax li ngeen di dégg. natt bi ngeen di nattalee moom lees leen di nattalee ba wis leen. ku am des na ko dolli, ku amul nag la mu am as néew sax dees na ko nangu. ba tey Yeesu teg sa ne nguurub yàlla dafa mel ni nit ku sànni jiwu fi suuf, muy nelaw ak bu yeewoo guddi ak bëccëg jiwu maa ngi sax di màgg te xamul nan la koy defee. suufay meññal boppam, gàncax jiital am ñax, dem ba taxawal ab gub ba ay pepp mujjee fees gub ba. pepp ñor, janti ngóob taxaw, mu dawal sartam. Yeesu neeti leen ana lees mën a màndargale nguurug yàlla. waa léeb lees koy misale. dafa mel ni doomu fuddën, boo koy ji moo gën a tuuti ci mboolem jiw, waaye boo ko jiwee mu sax màgg ba sut gàncax gépp, daldi sax car yu rëy ba njaawaan yi di mën a tàgg ci keram. bari na léeb yu ni mel yu leen Yeesu daan misaalale kàddu gi, sa nañu ko mën a xamee. daawul wax ak ñoom lu muy ci ay léeb. bu wéetoo ki taalibeem nag firil leen lépp. ba tey bésub keroog ba ngoon jotee Yeesu ne taalibe yi nañu jàll wàll dex gi. ñu daldi bàyyeekoo sa mbooloo ma dem yóbbaale Yeesu sa gaal ga. mu des ba tey yeneen gaal topp ci moom. ba mu ko defee ngelaw lu riddeek doole gànnax yay dal ca kaw gaal ga ba mu bëgg a fees. teewul Yeesu nga ca taatu gaal ga tëdd jegenaayu di nelaw. taalibe ne ko kilifa gi ñu ngi suux, xanaa xalaatoo ñu? Yeesu yeewu daldi gëdd ngelaw la ne dex ga dalal, neel tekk. ngelaw la ne tekk, lépp ne selaw. Yeesu ne leen lu ngeen di tiit, dangeen a gëmul ba tey? ba loolu amee ñu tiit lool, naan sa seen biir kii nag moo di kan ba ngelaw lay dex gi sax di ko déggal. kon mbokk yi jukki baa ngi noonu, ni leen ko déggee, ni leen ko gisee. ñu gis Yeesu jàngale ci jàngale yu am solo, joxe misaal ci kàddu yàlla, ci nguurug yàlla, ak ci naka la ko nit ñi di jàppee. ci léebu gi nga xam ne dafa demoon jiwi, lenn ci pepp li daanu ci yoon wi te picc yi ñëw for ko. lenn li daanu ci kaw ay doj yi tànc ko, te maanaam bi naaj bi génnee mu wow ndaxte amuloon ay ren. lenn li daanu ci biir xaaxaam yi tànc ko mu sax, waaye mënut woon a meññ ndaxte xaaxaam yee ko tàncoon. te li ci des daanu ci suuf su baax. te mu firil itamit ay taalibeem lu léeb woowu doon tekki. te mu jindi tamit misaalu làmp. kenn du taalu làmp def ko ci ronuk lal wala nga këpp ci leget, waaye da nga koy teg ci tegukaayam mu ni fang leeral kër gi yëpp, leeral mbooloom yëpp. te
mu indi tamit misaalu jiwu fuddan mu nekk jiwu gu tuuti waaye buñ ko jiwee mu nekk garab bu mag ba picc yi ñëw di feelu ci keram. te bi mujj bi pàcc bi mujj mooy ñu gis ne nag Yeesu dugg ca gaal ga teg boppam di nelaw. mën nañu wax ni di nelaw waaye liñ ci mën a jàngat rek mooy ci lépp am na lu ci Iisaa di jàngale. ndaxte Yeesu bi nga xamante ni ngelaw lu yëngu na metti na du ci yëngu, taalibe yi tiit ragal ni dañuy dee. gis nañu ba ñu fëggee Yeesu mu jóg lan la leen tontu. Yeesu ne leen lu tax ngeen di tiit, da ngeen a gëmul ba tey. kon am na lu mu leen doon jàngal, du woon caageen rek sax ne Iisaa da doon nelaw, waaye am na lu mu leen bëggoon jàngal, am na lu leen yàlla bëggoon a jàngal. mu nekk lu am solo ñu mën ci jàngat lu bëree bëri, waaye niñ koy defee rek dañuy bàyyi ku nekk ci yéen ak la nga xam ne moo ko gën a ñor, moo ko gën a yitteel ci jukki bi, mu indi ci ay laajam te ñu indil ko ci itamit ay leeral. di leen wax jërë ngeen jëf ci seen topp gi ngeen ñuy topp. seeni laaj mën ngeen ñu ko laaj ba tey ci suñu numéro bii ngeen di gis ci WhatsApp wala ci ay commentaire te leen ci ay tontu. di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan yàlla sàmm leen, yàlla sàmm ñu, yàlla defal leen jàmm te yàlla def jàmm ci réew mi. jërë ngeen jëf, ne leen yàlla sàmm te barke leen. di daje ci benn émission suñu yaakaar. jërë ngeen jëf.